Vous fêtez un anniversaire? Décorez votre salle avec l'un de nos thèmes Happy Birthday. Miraculous Ladybug, la licorne, Reine des Neiges, Cars, Pat Patrouille, les pyjamasques. Retrouvez les jouets et les décos des dessins animés préférés de vos enfants chez Happy Birthday. Nous nous occupons aussi des cadeaux avec des jouets à l'effigie des super-héros, des jeux d'esprit et de motricité. Retrouvez chez Happy Birthday tout ce que vos enfants aiment à la télé. Résidence Aram Siga, Sacré-Cœur 2, sur la route de IPG. 33 897 81 41 78 478 51 51. Serigne Thierno Jalaluddin. Borom xam xam bu ñepp ragné fi ak bitim rew mokal alquran ak secret yépp yi ci lambo so bëggé mu sétal la ci diiru 10 minutes mu wax la lepp lo bëgg xam ci sey mbir ba ci sa étoile likoy taal ana borom soxla yi nga nek bitim rew bëgg kayit wala visa wala out liggéey ci lu gaawa gaaw sey aajo faju Serigne Thierno Jalaluddin mo ca gaaw ay cangay ak sunguf pour ubbeku ngir kuy out liggey wala beug yokute bo de commerçant wala businessman bayre chat muslay ngir defar sa yaram hotel Serigne Thierno Jalaluddin amna ci pexé nga beug sa jëkkeur wala sa jabar gën la nop te bañ la wor nga nek ak goor wala jigen ci dir bu yag te mënu loko tak Serigne Jalaluddin amna ci pexé ngay def examen bac wala nga nek université numéro bango 77 841 25 26 Max Phone Mobile model Max 10 écran bi 6,6 pouces la and ak ñaari appareil photo photo yu leer ba di len jaxal mémoire bu tollu ci 16 giga and ak ñaari ram Max Phone Mobile Max 10 bi batterie bi dafa résistant mi ngi tollu ci 6700 mAh téléphone yu and ak sécurité reconnaissance faciale manam téléphone bi dang koy xor rek mu tijé ko Max 30 Pro bi nak ñepp nenañu moy waja da ngeen doon wër téléphone bu baax bu garantie bu moderne Max 30 Pro bi yexina téléphone buy dugg ci ndox nak la leen di tégal écran bu yaatu 6.6 pouces mémoire 32 giga 3 RAM batterie 3750 mAh Android 10.0 connexion 4G Max 30 Pro bi ñaari numéro manam 2 puces lay jël téléphone Max Phone Mobile yi li ci neex moy buñ la ko jaayé dañ la koy garantir fukki wér ak ñaar atum yalla lu sik ci téléphone bi nga andil ñuko yamuñu ci dé andil nañu len ay fiter phone yu ñu garantie 1 an yeen jaay kat téléphone yi yeen ñi bëgg téléphone yu baax yeen wa réew mi yeena ci dess jël le numéro bi gaaw 33 834 75 66 33 834 75 66 En dehors de tout ça, j'aimerais bien qu'on voir une affaire. Moi, le cas de Salif, Charles contre Doudou. Kérok, si je suis intervenu dans la classe, bataille rangée, pour deux heures, je suis en train de me faire.
même coup sax jonne nako fo li nak fokk ñu jog ci bala muy jëm kaw monsieur Sila, tu as parfaitement raison damay deugal li nga wax ni parce que l'autre jour sama cour EPS moi je les ai vus hein, Charles ak Boy Salif xawma luñ doon maligancé mais moi je sais que né doudou lañ doon waxal effectivement mais xawma na continuer bi en tout cas je and na sé yow mais ñom na lañ mëne un problème alors qu'ils étaient amis mais lool moo ci jaxal ñom ñoo doon traîner ensemble ci école bi mais nak buñ déy bam audace xex devant leur professeur dañ wara sanctionner et de façon très sévère pour me suivre l'exemple yenen élèves yépp. En tout cas j'ai discuté avec le proviseur il m'a donné son accord pour que je fasse un petit réaménagement de la terminale A. Donc Charles, Salif et Seynabou, je vais les transférer à la terminale B. Ouais. Et Nadège aussi. Faut len koy baye. Nadège? Oui. Non, Nadège mon monsieur c'est là. Moi je pense que nañ ko baye fait mu nek né. Elle est en train de faire des efforts. Vu ses dernières notes, tu sais qu'elle est vraiment fait amna toute stabilité. Ouais. Mais moi je n'arrive pas à comprendre. Mais yeen Nadège xana transférer Nadège gëna yenn mana transférer Charles Doudou. Nadège bi di pervertir élève yi ci bir classe bi. Vous voyez ce qui s'est passé la fois dernière. Il y a des bits-bits. Il y a des bits-bits. Qu'est-ce que tu as fait? Yo boy élève bu tollu yo boy li nga xam lepp nga téy affaire yi diko wayan ni yo est ce que nin nga dama ñew fi ni pour nga dalal ma quoi pa nga may sonal ak wax ju bari wax ji dafa bari wala bok boy dama bëgg nga dal si amul dégg lima ñëmé ñëma wulo ko mais ñëma wuma jël li diko laal boy xalé nga da nga am carrière demal nga jangi nga bayyi sa affaire dof dof lu yi et puis yo ban problème nga waram bamay fekk fi yow voilà sa man dama bëggeen dëkk bi quoi comprendre fi ni mënatuma fi tok amatuma fi dara dama gisé ak ben way mu yobouaté ci gal gi 1 million 500 lama laaj sama baye amuko sama yaay amuko man amuko fi mu koy jëlé gaan fi mu koy jëlé ay fil mané na ñew ci yow gaan nga jëm xëc sino bama xëcu amna la may mujjé xaruji rek parce que fi mënatuma fi tok mënatuma fi dugg Moussa dama bëgg nga baye sa dof dof lu gi dof dof lu ma baye bama ci boy degluma la la wax nga jëma nek nit ci ay degg li ma la wax ni bu baax man limay def du lu yombu jëmal concentré wu sa jang mom mo gën ci yow té yow élève bu am avenir nga ban jangé man école jangaluñ ma lu tok ba nga na ma jangé lu may jangé jangluma am ak jangé Moussa ma jangé man yoruma yëfu xalé yoruma bagasu xalé laj ko sa mak mais kën man tamit yoruma bop xalé OK boy man limay job dafa laj fit limay job dafa laj tay la sa bakan yow da nga paré pour lolu paré pour dé nga na ma paré pour lolu Moussa top ma yox la ala kay yow top mo Nadège makoy encadrer ascension bi mu am musuko am note yu bax yi mu am ngom légui lako témoigner c'est ça man mako yor à la maison buñ ko changer yob ko terminal b mom benen prof de mat dakoy perturber à quelques mois des examens jëlé élève a yob b day nek benen problème dañ ko bayyi terminal a et ñu régler kaw doule les autres Nadège mom vraiment xom lu ko fi indi pourquoi parler de Nadège Ndiaye pourquoi yow quand on parle de Nadège rek nga mel kuñu rayal sa taw mais ki yow tu es malade ou quoi yow dama wona la la exactement yow xaa yow Nadège nga benen histoire calmez-vous monsieur Sila monsieur Sila monsieur Ndiaye calmez-vous il faut être professionnel écoutez-moi avançons écoutez-moi calmez-vous
faisons preuve de maturité. J'ai décidé que Nadège restera à la terminale A. Ah. Merci, monsieur Thuram. Alors, ouais. Oui, c'est bien. Okay. Sur ce, la réunion est terminée. Merci, monsieur Thuram. Merci beaucoup. Merci. Vraiment, c'est gentil. Merci. Je suis les deux là. Guillaume, M. Ndiaye, M. Silla, vous êtes cette année. Non, rien n'est pas le cas, mais c'est le cas le sérieux. L'autre jour, nous avons dit que nous avons séparé. Et c'est à souligner. Nous avons dit que nous avons information que nous avons dit que nous avons dit que moi, j'en suis conscient. Parce que le jour où nous avons dit que bureau, je comprends. Voilà, non, mais je vais prendre une décision, Inch'Allah. Voilà, ne t'en fais pas. Okay, merci, merci M. Gop. Ok, merci beaucoup. Merci. I got a pipe down, need it right now. Lately I've been going till the lights out. Got my face up and my eyes down. Shorty, now you know what this is like now. Now I got a big drop top and I'm rolling. And I told my girl I'ma be up till the morning. Feeling like I'm 2-3 cause you know I'm zoning. Shorty got a wave, we been chilling by the ocean. Now I got a big drop top and I'm rolling. And I told my girl I'ma be up till the morning. Feeling like I'm 2-3 cause you know I'm zoning. Shorty got a wave, we been chilling by the ocean. I told her my way, what can I say? Ooh, I got them looking at me sideways. I can't take no days off, they know I can't. Lately I've been in a different place. Can I give you some message? Non, mais ça. Lan mo xew xam nga nak da nga beuri jiko dama la nam. Hey, arrête-elle. Yo, lan mo tax tu manques de savoir vivre? Yo mba jamm. Yo xana xaj sax buy dugg ci keur sax dina taxaw ci bundu keur gi mbaw ñu deg ko. Dudu, sama digënté ak yow lolu kañ la fi am? Depuis bi nga commencé di débarquer à l'improviste melni dof. Si je comprends bien, li xewon la fois passé école ba ngay wax. Dudu, dama la namone ñew seen école defal la surprise. Où est le problème? Wala dafa am lo xamanteni dama ko wara xam ta xawmako? Aïssatou, je vais te dire une chose. Li nga ñew ni sax ça m'a fait du bien quoi. Parce que amna luma la bëggon wax. Je vais pas tourner autour du pot. Je pense même que Charles ñëw na ba expliquer la. Genre. Mais lolu c'est vrai. Damay guen ak Juliette. Bi ngeen dugg ci man nak. Ayon nga ñu bari ndax man. Mais atu lolu, li la talon non moma dal man. Gis nga yow Dudu. Dama gis que ni dang commencé audacieux ci sama digënté ak yow. May wax tay ngay taxaw dima avouer nan ma Juliette ni Juliette na. Bu fekke dang ma faté, dang may laaj, ma fatali la. Te digënté Aïssatou ak Dudu. Yow xam nga fi nga commencé kon dara du ko jéxal bu féké nak da nga né da nga am fit pour ay jël risque di nek ak Juliette yow xam nga ma bu baaxa baax yow man mala may kanam sax nga taxaw sama kanam ni nan ngay jémam lo expliquer tu me connais très bien kèn dula wax kan moy Dudu bis bo dof dof lo nak ba énervé ma ci nek bi dama lay ñuus bay break dance sa kaw man la gëna dof da ngay xaar sa retour bu boba dama lay ñuus ba nga dul. Gis nga Dudu, wax ak yow dafa jot, ne réveille pas l'animal qui dort en moi. Je vais te dire une chose. Méfie-toi de l'eau qui dort. I've been so ahead, I don't think y'all really get it. They've been taking L's, they can't see how I've been winning. And I got a drip, so they see me making waves. They don't even see how many chances I done gave. I've been working hard, dog, I think I need a raise. Said I couldn't do it, but I told my girl to pipe down. Need it right now. Lately I've been going to the lights out. We'll be right back.
Fama. Bonjour Mariama. Ça va? Ana Almami. Almami Reina. Oui Fama. Nous avons une tisse qui nous a fait. Qu'est-ce que tu dis Mariama? Tu Omar. Je ne sais pas. Omar, oui. Je suis venu au bar qui a été fait pour Khalidou. Il a été fait. Il a été fait avec Samba Boy. Il a été fait. Il a été fait. Il a été fait. Il a été fait. Le temps qu'il a été fait à l'hôpital. Ba kenam yaat fay yam la ko bar do tax pa bi yoni ma nak ne ma na ñu waxtaan ak yow ndax yaramam dal dara neexatu ci mu ne nak xew mi suñu mënon raamal maryam ndank rek mu dugg neegam ndax bëggatu lu gis benn xumbaare ah dede mom da yamu tak dara Omar mo won teug yalla ku baax la xajon nak ba ci kanam lay Omar ñepp la ci gëreel ko ndigaala ci gisa wal way dima jaaxal maryam wa dekk ba ñepp ñew pour xew mi waaw sa amna no len koy waxe rek dañ yakkan da nga len ci wala dara bi lay deug la xana mo wo kaw mi nga xamne mo yor cadeau bi ñu waxtaan ak mom ba xam ah wo ko ñu waxtaan rek tay dekk bi oy lu kaw na mu eh alaw eh ba ma ñaan ci ma de ay hey outouman yi di fam billahi ta jom da non salam alaykum wa alaykum salam mbata jom tam be asiyene barkallah bismillah mba barkallah Loubestak ci Sénégal, gamme de produits Califresh. Califresh, nous xam ko ci aduna bi yépp ak ay produits de qualité excellent Sénégal. Indil len gel dentifrice, savon anti-tache ak crème de visage. Gel dentifrice Califresh, nous défaré ko ak aloe vera, menthe ak citron ba paré ñu may le brosse bu am qualité. Aloe vera bi day sam sey beñ ak sa gemmeñ menthe ak citron bi di jox sa gemmeñ xet gu neex bes bi yeb savon anti-tache Califresh ñu défaré ko ak carotte ak acide de kojic mom ak crème de visage bi dañuy dindi lepp luy tache ci sa yaram jox le teint bu machallah di ness nessi ak der bu noy neeb gel dentifrice Califresh savon ak crème de visage Califresh amna fepp ci Sénégal distribué par Cheikhou Nambaké Trading Serigne Tierno Ousmane Ba serigne bi fajj aajo yi lepp mu wër ko ci alcorane karim nga bëgg tukki mu dëgeur nga nek bitim rew amulo liggéey wala nga bëgg kayit hôtel gaaw serigne Ousmane Ba defal la ay ñaan sey mbir soti ak ay ci impuissance sexuelle nga bëggo jubbo ak sa jabar wala jubbo ak sa jëkkeur hôtel gaaw mu defal la ay cangay ar la ci chat ubbi sey buntu wërseuk hôtel ci 77 271 77 12 wala ci 77 087 79 42 serigne Ousmane Ba ak mo ay ci ñaan Moussa xam nga li tax mo and ak yow ba fi ñoo di la dox lo mission dama don xol sa fit fan la tollu mais gëm na ni borom fit nga mais boy xana nga don jé ay film mais boy li ngay tebe ak ni ngay wacce dafa yéme et puis sa loxo dafa gaaw yow dina mëna job ak yow mission bi numuy démé mission bi numuy démé moy dafa am ay paquet yo may libérer paquet bo libérer am nga ci 10% 10% mais bis bu la bominé taral xamoma xawma la job bi ngay job ni nak ya jël sa responsabilité dugg ci wowuma la sa benen tank xamal ni mi ngi jël benen bi mi ngi ci bir bammel ndax paré nga lolou kenza titulaire bu mag ngay waxal ni paré na daw way law be nexa jangali pel suko nango deg li nak téléphone la préparé na lepp def na ci puce heure mala soxla na la wo mais bul ma wo yow mëno ma jor après nañ dégënté Sa jom nga lay wal? Ba ba jam. Mu sel. Ngam kay. Alhamdullilah. Barakallah. Fam? Waaw, kaw. Ah. Ki moy badjanu Mariama? Hmm. Waaw, moy turon dom, di ay Khalidou. Eh borom xew bi, eh borom xew bu neex. Man dal wa dëkk bi yépp la indi. Hmm. Ndax ciosan ak aada ñun dañ ko fonk. Motax te xew bi nak soxna ci. Lo ci xam? Lama bayiwone yep la bëgg indiat ciosan yo xamanteni ay affaire yo xamanteni manam fokk ma renouveler ko billahi
mom kay xew bi mom bi soobe yalla do len am dara len metti inshallah kaw soobe yalla han mbirum xew mom mo taxone ñu wolu la wa lu la wax kay xew wa dañu am ndox ci digënté bi jar baatu faal mo gañ han ñu metti sax légui na xew mi dañu bëggoon kaw nu mu gëna dalé rek gëna yam ñu défé ko non xam nga bëkkën dafa force yamut ak dara ñu wañi Mumbai geek comme sa yow wa dëkk ba dégg na la bo waxé nañ la dégg motax na ni xaru ñu wolu la ñu waxtaan suñu biir o habrani an habrani do ko mujj de shoot cha wa légui na lu ci pare do la tax sama borom kër yoni ma néma xew mi xumbaare bi ñu wañi ko ñu ramal Mariam ndank mu ñow re duggu neegam ndax ki gañu ni xalé bu ndaw la soxna ci li nga wax ni deug la dé kenn bëgg ko yalla koy tek doomu adam yaay dëgg waye xew bi mëne su ko anilé mel lumay def ak sama nit ñi ma indi ak ñoñu niiraan ngeek yoy yëp ñun nga xamni ciosan rek lañ xam ak adam han yaay dëgg taw xam nga fami bi yëp ben la sa bakken dafa for soti ci ak def ci la motax nañ xol lu gëna rafété rek ñu défé ko nonu kaw ak lu mëna xew dal yow indi wo fi lu baax xabaaro fi lu baax dé señ bi wa lu baax indi wo ko fi waxna la ko nak ki gañu ni xalé bu tuuti la li bakken la té yow mi sa boss bi momoko eh yuy sa boss bi momu loko dé buma ko waxati loma koy wax way yow xam nga luma leen di bëgg yëgal ciosan dal ak aada kenn mënu ñu ko téré def nak bakkan demna yu Allah yur moma yafoma xaarnuma jena gati amin gasi ko dun tan ni diye ah way legi comme demé na non fam mané sama nijaay duma wacc kaddu xew mi ah way yo xumbaré bu mu mandi doon nayam fi bu mu yegg ci sama kër jo dal fam mo gi ala problème min ala problème nga ci continue jun ala problème wa ñu ñëla ba ñu musta ko gis ci aduna li juroom ñaar li ci gëna bon kuy faté ciosan té ku ray ciosan faté ciosan yalla faté la papa xam nga mom na garal la waw le deux mu ne la jappalé nga mom du fi xaar ay la 5 ngay laccé école sax sam papa leen gëna baré do gore nak pa bokkuna ci lima gëna motivé may ñëw di la jàngal ni la tay mom xana ñett jundi nga may jox 15000 yow la dernière fois transfert ma sama 5000 nga bañ mako jox wa tax mo duma ko yobbu sam bañ la sédd sa ñamu bëtt bo amé xel ben tawo fi né 1000 francs suba nga nekk ci 1000 francs yow monsieur ñay kan ngay la lay doy 1000 francs ak lan mo ci sayoon lima sama papa di jox na dess am li rek na pou fi créer problème ko dina nga fexé ba bu mo message ko nga jëm ci connexion passe bu 250 xey xana bu boba message day wacc rek connexion bi jeex mais na dess tay monsieur cela xawna tok sal des prof naw na la moytu ko te leg lu ko gëna moytu doyul éviter ko carrément dañ na ra xaj classe bi yobay élève B té lénna mo prof mat bu bess mo fay nek yéru bu ñu fa yobbo mo mo yaqku nga donc c'est là bu ko may fu ñu jappaté bi ñu jox la ko suñu gis nañu daq na nak ay fer tek na la bëtt té ma lima bëri yéneen prof yi mom limu japp nako dof bi ñu peinture la ay kuram dé tok ci ginaaw bul participer on est bon gis nga pour commencer yow fexel bu man classe bu moko changer non do dem fenn ok regle nako koku pour mom joye ma joye lo kero da fay sédé non ci mom dédét gis nga koku bu ñaanam nangu won mané yow dañuy torox tot école kenn doto ñu nawlo ñay gato au chocolat bi ngay goûter bu sañon am ci part bu mag façon nak lolu mënu ko am moto xol be saay faaw muy kolobanti len di to wanjaare mu ko jappé comprendre nga jaay rek nga gis tamit man nga lu way doye lenen cette xol ni ma méré won mais dama waccé fim tolli papa na lay ñew
dañ nañ buntu kër gi nañu aj cour bi dugg. Dugg yaag dugg am nga jom ci dugg yaa. Sa lox yi da nga ko faat ci ginnaaw buntu bi nga tooy xeeb mais ni ku jaar sal de may ba may door a génn sa jom da laa réer. Commencé di nga. Wal ma. Daa nga dama commencé nopp. Yow sax chaque jour sunu kër rek sama néeg rek waaye yow man sa lal kañ laa koy goûté. Yow est ce que takku jabar sax di ma ko nebul. Takk jabar. Waaw. Man may célibataire un jeune prof nga naa ma takk jabar. Yow nga ma lay irée suñu kër lan laay wax. Yow wax naa rafet waaye lan mooy irée. Man dëggu man dong ñu naan saa di irée élève am. Sa dëkkandooy dañoo xam ne sa élève la xam nga yow li lay waxat sa jubba di ki. Façon daal yaa ngi noonu chaque jour am nga prétexte. Nekkal waay eh suñu kër ci indi la bokk nee naa la out lañuy gemm ak yow. Ah yow lépp indi la. Ah oui ma. Monsieur Ndiaye taxaw. Monsieur Tok. Jugal waay. Yii ma naa. Xool sama jaamu yaram yi bu yaay. Te da ngay dem nii. Mooy ki nga. Juliette. Ça se voit que xamé nga ma kon jarul may présenté wu lenn rek la bëgg nga xam ko ak nga défal mako doudou bu awé koñ bi sanni sa tank ca benen koñ ba te djéma jaar nonu est ce que yang may dégg parce que man magum yallam jëm duma construire limay construire ba yex fi rax coulé tabax ba mu des peinture nga ne yow xale bu ndaw bi yaay yore sa këriñ di ko ci brëdd est ce que yaa ngi may dégg duudu laa bëgg nga bàyyi ko chéri kañ ngay taroon taj xajal ma Madial lan moo fi jar te bëgg a dal nii tee ngaa def nànk balaa ngaa pànloo sa dund bi di ko amel àq wala boog su dee da ngaa jot si samay biir nga wax ma ndax neexu la encaissé mag moom du lu muy mën a attan duudu mi tax ngay tëbëk a dal nii koñ bu nekk nga ne fa nam drama di xaa Julie soo ko intéressé woon du def patu lamp bu nekk mu posté fa di ma xaar xam nga ne man la jox bopp duudu nag deful lu mauvais il a juste changé de goût bis bu la bëgg goo dabee ba mu jaral la ngay góotu koñ bu nekk nga ne fa nam drama di xaa Julie aw ma sa temps ça se voit que ne nag xale nga yami gay gis nga lii ma yor foo kay kase la ci man denc naa yeneen yu ko gën a garaaw te damaa bëgg nga bàyyi duudu wala man ma yàq la te dinaa la xamal lenn nag gis nga ànnum caga bala moo neex séddale xaalis jot te man ak yow foofu lañ toll Aissatou it's true you are really crazy daf ci yaa xam li nga capable moo waral bi ngay génn sa gàlle ma topp la te lii bu ma ci yemuloon nga def erreur boo xamante ne naroon nga ko rëculi des ci sa giiru dund ak en soir ndax ki nga naroon massacré moo dee ci sama xol sache que nag fu mu jaar bis boo fa xandatee dinaa dal sa kaw va te faire foutre ci naa rien waxal dara dalu la t'inquiète pas dara dalu la t'en fais pas dara dalu la nga amee dem dañ may xaar kër Fêtez un anniversaire? Décorez votre salle avec l'un de nos thèmes Happy Birthday. Miraculous Ladybug, la licorne, Reine des Neiges, Cars,
Pat Patrouille, les pyjamasques. Retrouvez les jouets et les décos des dessins animés préférés de vos enfants chez Happy Birthday. Nous nous occupons aussi des cadeaux avec des jouets à l'effigie des super-héros, des jeux d'esprit et de motricité. Retrouvez chez Happy Birthday tout ce que vos enfants aiment à la télé. Résidence Aram Siga, Sacré-Cœur 2, sur la route de IPG. 33 897 81 41 78 478 51 51. Serigne Thierno Jalaluddin borom xam xam bu ñepp ragne fi ak bitim rew mokal alquran ak secret yep yi ci lambo so bëgge mu sétal la ci diiru 10 minutes mu wax la lepp lo bëgg xam ci sey mbir ba ci sa étoile likoy taal ana borom soxla yi nga nek bitim rew bëgg kayit wala visa wala out liggéey ci lu gaawa gaaw sey aajo faju Serigne Thierno Jalaluddin mo ca gaaw ay changay ak sunguf pour ubbeku ngir kuy out liggey wala beug yokute bo de commerçant wala businessman bayre chat muslay ngir defar sa yaram hotel Serigne Thierno Jalaluddin amna ci pexé nga beug sa jëkkeur wala sa jabar gën la nop te bañ la wor nga nek ak goor wala jigen ci dir bu yag te mënuloko tak Serigne Jalaluddin amna ci pexé ngay def examen bac wala nga nek université numéro bango 77 841 25 26 Max Phone Mobile model Max 10 écran bi 6,6 pouces la and ak ñaari appareil photo photo yu leer ba di len jaxal mémoire bu tollu ci 16 giga and ak ñaari ram Max Phone Mobile Max 10 bi batterie bi dafa résistant mi ngi tollu ci 6700 mAh téléphone yu and ak sécurité reconnaissance faciale manam téléphone bi dang koy xor rek mu tijé ko Max 30 Pro bi nak ñepp nenañu moy waja da ngeen doon wër téléphone bu baax bu garantie bu moderne Max 30 Pro bi yexina téléphone buy dugg ci ndox nak la leen di tégal écran bu yaatu 6.6 pouces mémoire 32 giga 3 RAM batterie 3750 mAh Android 10.0 connexion 4G Max 30 Pro bi ñaari numéro manam 2 puces lay jël téléphone Max Phone Mobile yi li ci neex moy buñ la ko jaayé dañ la koy garantir fukki wér ak ñaar atum yalla lu sik ci téléphone bi nga andil ñuko yamuñu ci dé andil nañu len ay fitter phone yu ñu garantie 1 an yeen jaaykati téléphone yi yeen ñi bëgg téléphone yu baax yeen wa réew mi yeena ci dess jël le numéro bi gaaw 33 834 75 66 33 834 75 66